mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy war la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. jërëjëf mbokk yi di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye tey nag dama toog a teg ndaanaan loo xamante ne sénégalais xam nañ ko bu baax a baax waaye aussi rawatina digganteem ak Sénégal Buzz 221 saa su ne ñuy am jotaay ak moom waaye lépp rek doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel muy suma frère Jimbori may am mbégte nag bu baax a baax di ko dalal laataa ñu gën a wéyal suñu ay kaddu rek ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi le frère am naa mbégte bu baax a baax toogaat ak yow ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais. non El Hadj maa ngi lay nuyu bu baax El Hadj Sénégal Buzz maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Ale xam nga di leen nuyu bu baax booy yu baax ngeen di wax ni yal na leen yàlla defal jàmm ak mucc. amiin yaa rabbi. waaw di nuyu sama grand Abdou Aziz Sila sama magi bopp Awa Mbuub sama jigéen di suma xarit Ami Ndiaye bu groupe Topp Ka. waaw maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu bu baax. Xadim Mandiang di nuyu sama mag Roxi Baaji xam nga di nuyu Abdou Kool Séeri Marème Diak bu baax di suma xarit Aziz Koor xam nga di nuyu Aliou Ñing bàyyi ma kenn daal di nuyu képp ku nga xam ne yaa ngi may bégee waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Mouhamed bi nekk buntu kër Waali Mouhamed Diouf waaw première fan si Jimbori maa ngi koy nuyu bu baax waaw di nuyu suñu waaj yi ñu fi fekk nii naka laati suñu waa ji waaw Kader. waaw Kader bu baax. ñu ngi koy nuyu quoi. Derka original Alpha. waaw nee na ñu tudd Alpha yëpp tudd ñu Alpha moom mooy vrai Alpha bi. mooy vrai Alpha bi Derka waaw. artiste la bu mag ñu koy nekk fii ci Sacré-Cœur nekk fii ci. rond-point Sacré-Cœur. waaw bu baax di jaay yu neex yooyu. waaw jeex na waaw ñu ngi koy nuyu bu baax. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom suñu frère Derka original Alpha. di nuyu sama jarbaat bu bees bi. dama am jarbaat bu bees quoi. da nga am jarbaat bu bees. ñoo ñëpp dinañ leen nuyu xam naa. jarbaat bu bees ba mu juddoo yàggul. ndeysaan wax dëgg yàlla waaw. waaw kon mënu ko ñoo wax turam nañ xaar tudd ñëw. di nuyu bisu sama jigéen waaw maa ngi koy nuyu bu baax. macha allah moom moo ñu indil jarbaat bu bees daal. waaw. yal na yàlla defal dernier jarbaat waaw ba keneen ñëw kon yal na yàlla def jàmm ñu koy ñaanal suñu borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér ak wérle waaye comme ni ma koy waxee rek frère saa su ne bu ñu toogee man ak yow waxtaan day doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel li may dooree waxtaan bi man ak yow keroog gis nañ ki nga xamante ne ñoo di ay soxna Ousmane Sonko def li nga xamante ne moo di sortir ci seen borom kër ak état de santé am fi nga xamante ne foofu la toll ñu génn tàllal loxo ñaan ñu delloo si leen seen jëkkër ñu fej ko dina la laaj naka nga gisee li nga xamante ni moo di seen sortir waaye aussi gis nañ keneen koo xamante ne suñu nattaango la muy Aïssatou Diop Fall génn moom it def sortir dal seen kaw naka nga jàngatee sorti soxna Ousmane Sonko yi waaye aussi dal bi Aïssatou Diop Fall dal seen kaw naka nga ko jàngatee ak lan nga ciy wax sénégalais yi El Hadj dafa am benn affaire boo xam ne sénégalais yi comprendre uñ ko te wax naa la xoola suñ ko bàyyul fii ak 50 ans dañuy nekk ci coow loo xam ne jarul coow. xam nga mooy lan. gars yi duñu est-ce que ñun leader de parti lañ war a wala topp wala parti lañ war a topp. Sénégal. duñ topp parti leader la ñuy topp. leader bi su bëyam dammee ñu ne bëyam damm na xaram damm ñu ne xaram damm na te lu yëngu ñu wax ci moom parti lañ war a topp ak lim ñu imposer. c'est-à-dire que tey. Aïssatou génn bi mu génn attaqué ko soxna Ousmane Sonko yi. su fekkonte ne ñun parti la ñuy topp. yaa ngi dégg attaque bi pour lan la parce que lu toll ne li mu wax nit ñi delloo nañ ko kon moom mi wax bi ak ñi koy delloo ñoom nan lañ mel. ci naka. te
tey dañ ne dafa xas soxna Ousmane Sonko yi. léegi bu xasee soxna Ousmane Sonko yi pour lu koy jeexal rek laa wax mais man du ma digal nit pour mu xas nit quoi. yaa ngi dégg lan moo koy jeexal mu jeex ci Sénégal. parce que chaque semaine di nga dégg yow ñu ne la diw xas na diw. diw xas na diw chaque jour mu bokk ci kaa yi. mais bu ñu bëggee diw xas na diw mu génn ci Sénégal solution bi laa lay wax. tey jii soxna Ousmane Sonko tey boo gisee boo songee soxna Ousmane Sonko ñu song la boo songee xaru Ousmane Sonko ñu song la loo song ci Ousmane Sonko ñu génn def ko kaat bàyyi wax bi ñu war a wax Ousmane Sonko xam nga lan lañ seek ak moom. projet bi mu ñu indil bu dee arrangé ñuñ wa parti mais vie privée am ak ay affaire am loolu moom xam nga moom la daal. wax dëgg yàlla. parce que da ngay gis koo xam ne day bugg a yàq bugaan wala mu bugg a yàq keneen dugg si vie privée kook vie privée am ak li muy liggéey tey ndax benn la Ousmane Sonko ni mu def ba dugg si xolu sénégalais yi est-ce que ki ko bëgg a yàq xam na ko. bugaan ni mu def ba installé seen TV installé nangam ak nangam affaire yooyu. est-ce que gisoon nañ ci benn jikko bu ñi muy jël est-ce que dañoo ñëw naan ko gis nañ ci jikko bi ak jikko bee du ñu liggéey ak yow. amu si kon xam nga lan lañ seek ak moom télé bi. Ousmane Sonko lu ñu seek ak moom mooy projet bi mu indi imposé ñu ko mais quant à nit génn song ay jabaram. su fekkoon te ne parti la ñuy topp nit bu génnee wax dara waxam du def effet du am benn effet. du am benn effet parce que li mu wax lu tol noonu ñu ngi ko koy saaga. léegi damay wax ne léegi ndax yaayu Aïssatou dafa ñëw ci politique. déedéet politiqueul de. papay Aïssatou ndax dafa politique. déedéet politiqueul de moom xalaatam la wax comme ñeneen ñi ni ñuy waxee Moustapha Diakhaté li mu wax Ousmane Sonko moo gën a rëy. lu tax waxuñu ci waxal Ousmane Sonko depuis bi mu nekkee si kaso bi ba léegi kenn ku nekk amoon wax bu ñaaw yaa ngi koy wax ba pare Ousmane Sonko nit génn di ko wax bu ñaaw waruñoo bett parce que 2 ans lu nekk wax nañ ko fi. dëgg la de. lu nekk sotti nañ ko tey pour man yaakaar naa ni yomal xiyaam. sénégalais yëpp buñ fa demoon genn wàllu sénégalais yi bu leen Ousmane Sonko baalu safara la ñuy dugg. oui 2 ans nga topp benn nit Ousmane jiiñ nañ ko lu ne xam nga luñ ko mujjee jiiñ nii sàcc. waxa rek sàcc mujj. sàcc waaw kon léegi tey benn nit bu génn wax xalaatam ci soxna yi mais xalaatam la wax rek mais soxna yi boo leen gisee ni ñu toogee noonu dañuy yiw. xoola kooku noonu di wër télé yi di wax ne sëriñ la lan la waxaat ci soxna yi. waxal lu ñaaw la ci wax. jigéen sax bu xasee moroomu jigéenam mun nañoo xasante ñoom jigéen mais góor génn di xas jigéen loolu moo ñaaw. ku def lool. non xam nga ko seen waajooju di wër ci télé yi ne sëriñ la. te du dara yaa ngi dégg kooku xoolal li mu wax soxna Ousmane Sonko yi waxal rek ba pare ma wax la dara gis nga arxuraan tey Sénégal est-ce que xam nga la moo tax ñenn ñi buñ taree arxuraan rek ñu naw leen. mooy ne yaa ngi dégg xoola suñu ñàkk a jàng ak suñu ñàkk a jël suñu doom yi dugal leen parce que tey kooku ni mu xamee arxuraan bi yow noonu nga ko war a xamee. bu kenn ku nekk defoon li mu war a def. jàng arxuraan du fi jàngalekatu arxuraan munu fee nekk star bañ koy indi ci télé di ko teg palaasu yàlla ba waxatu malaak muy wëlbatiku di xas ay jigéen naan bu ñu tànnoon nee na bu ñu tegoon ñaar ñooñu teg Adji Sarr nee na Adji Sarr gologu ABC bi moo ko gënal ñaari soxna Ousmane Sonko yëpp te ñaari Ousmane Sonko yi nga gis leen ci yiw ci dal ñuul mel ni ñu war a mel xeesaluñ ba mel ni galogu ngas fii da ngay gis ku xeesal ba mel ni golo gu ngas teg benn pirig mel ni fas ñoom defuñu ko dañoo yiwal ñëw mais ku lamb yaa tey daagul fañ la nobee Ousmane Sonko nob na leen. waxa rek boo melee ni nafar tiiti te sa jëkkër nobu la ban problème la am. rafetal ba mel ni soxna ay dara mbaa nga rafet ba mel ni Adja Diallo yaa ngi dégg. mais yow la na la sa jëkkër nopp. parce que tey ñi fi gën a rafet tey amuñu sëy dañuy wër di taxawaal lu tax ñu ñaaw ñi di sëy ñu nob leen waxal kon mbir mi ci jikko la am na wala amut ci jikko la seen jikko neex na Ousmane Sonko teg na leen noonu gis nañ seen jëkkër nekk si condition boo xam ne baaxul ñu génn waxee seen xalaat comme yow ni nga doon toogee di wax sa xalaat foo war a teg génn di leen xas waxal kan moo leen war a xas laa wax ñoom xoola ñiy wax si ñoom yëpp ñooñu ci kan la ñuy wax. ci kan la ñuy wax ñoom. président Macky Sall. déedéet si jabari Ousmane Sonko yi la ñuy wax. ñi génn di wax si jabari Ousmane Sonko yi. ñoom si jabari Ousmane Sonko yi la ñuy wax. jabari Ousmane Sonko ñoom bi ñu génnee ci kan la ñuy wax. ci seen jëkkër. si seen jëkkër ndax ñoom ñaar ñooñu ñi génn di wax si jabaru Ousmane Sonko ak jabari Ousmane Sonko mi génn di wax si Ousmane Sonko. kan moo gën a nekk ci yoonu l'islam.
ki génn di wax ci boppam ci jëkkëram ak boppam. ki génn di wax si jëkkëram moo gën a boppam mooy nekk ci jëkkëram yoon ndax ñoom ñaar yaa ngi dégg kooku dara du ko ci daan mais yow mi génnaat yow waxoo si sa jëkkër waxoo si sa doom waxoo sa bàjjan waxoo say mbokk waxoo dara ñooñu amoo wax boo wax ak ñoom ba yow ñàkk nga wax ba ñoom amoo foo koy waxee fudul ci jabari Sonko yi mais sa waay yow yaa perte yaa wayadi waxal rek yow yaa wayadi ñooñu way nañ de góor googu di lambari laa wax de mbaxanaam ni poto xale yi yaa ngi dégg na nekk góor yaa ngi dégg parce que sa jabar am na ñoo xam ne sa jabar lu mu rafet moom jabaram boobu mu tànn ni dafa rafet am na ñoo xam ne bu wanoon jabar yi puutit lañ doon si moom kenn ku si nekk sañ ngaa téye li nga am parce que sa kër tey ji na ko xoole këram moom na ko xoole këram na xoole këram parce que tey xoola sa këram am na kër yu wër këram yu dàq këram am na wala amut waaw am na ñu la dàqale kër ni nga mënee toog si sa kër gu ñaaw googu tey romb kër yu rafet yi di xam lu tax nga romb kër yu rafet yi dugg sa kër parce que moomoo kër yooyu noonu la yàlla di séddee jabar nga toog ci keneen tamit toog ci jabaram bu kenn xas kenn waaw waxuma laa góor ana góor ba pare yow da ngay ñëw ci l'islam ba pare yow da ngay ñëw ci l'islam di ci wax ay nit di la ci naw kooku bi mu génnee di xas ñaari jigéen yoo xam ni li yàlla bëgg ak yonent bi la ñuy def muuru ba mu daj seen jëkkër nekk ci condition yoo xam ne neexu leen ñu génn ne nañ leen jàppale mais yow nga ñëw di leen xas boo ñëwaatee ni oustaz nga mais yow yàlla taxatul ngay def waxal rek macha allah nañ bàyyi mbaam yi ñuy wër di interroger gaayen mbaam da nga koy yóbbu ca mbaam ya moo gën quoi wax dëgg yàlla wéy mbaam yóbbul ca mbaam ya ànd góor nan lay xasee jigéen man de du ma xas jabari jàmbur foofu lañ toll ci jamono ji man du ma xas mais moo tax ma ne la nañ Sénégal dama leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi nañuy topp parti bañ a topp leader c'est que léeg-léeg leader bi topp biñ koy topp moom bañ a topp parti bi moo tax bu defee faux pas rek nit ñi dañ koy teg ni comme palaasu yàlla fii kenn du yàlla koo fi gis am mu ngaag loo xam ne bu ñu génnoon wax ko xoola wallaahi nga bako macha allah yàlla rek mooy suturaal nit yi segam Firawna moo daan dugg ci ruq ne yàlla man du ma yàlla jàppale ma ngir yàlla tawal ma juutu def ay affaire am génn yàlla taw asante malaak nii wallaay dëgg la waaw yow ñii nañu may nit ñi jàmm te bàyyi ñii dabari Ousmane Sonko génn leen ba mu neex ngeen ñaanal njekk seen jëkkër ci njekk laa wax ci njekk njëgle waa yow génn leen ñaan nañ génn ñaan ci njekk ba kenn wax fi dara waa yow macha allah waaye aussi ba tey ci point boobu dañu ciy taxaw ndax fan yi passé gis nañ ni ñi nga xamante ne ñooy waa Yewwi Askan Wi ginnaaw li président wax wala le ministre de l'intérieur wax parti bi amatul waaye ñoom keroog dem nañ seeti Serigne Mountakha waaye li leen Serigne bi jox mooy daf leen jox yóbbal yónnee ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir mu dakkal li nga xamante ni mooy di grève de la faim bi ban jàngat nga am ci loolu. sa waay xam nga lu ma xam. Serigne Mountakha Mbacké du mboojum wëteen ba ku jóg di ci bajantu. kilifa la loolu mooy lan. non dafa kilifa la quoi. kilifa la tey jii sëñ Mountakha tey. ñun même bu ñu xoola képp ku am yaakaar ak ku jaaxle rek da ngay bëgg sëriñ ba ñaata weer a ngi nii ñu naan na sëñ bi wax man mus naa wax si émission ne leen sëñ am na ñu xam ne ñi ngi wax ci suuf mais kiy wax si suuf ndax day génn ne la damay wax si suuf ki muy ñaan moo war a wax ni diw ñaan na ma am na wala amut kon tey bu kenn draaye sëriñ bi ak di baggee waxam ma wax la benn affaire xoola sëriñ bi si boppam xam nga gars yi dañ ne dafa ameel Ousmane Sonko bor waaw sëriñ bi bu amelee Ousmane Sonko bor kon Macky Sall ameel na sëriñ bi bor. lu leer laa la wax. dama ni sëñ Cheikh Mati lay nee nañ dafa ñaanoon Macky Sall mayu ko du dëgg. waaw ñu ne sëriñ Abdou Junior génn ñaan ko ci Khalifa Sall mayu ko kee ñaanoon na ko ci Karim Wade mayu ko léegi nag ñaan boobu. du benn de. waaw parce que tey. ma wax la benn affaire su fekkante ni Ousmane Sonko sëriñ bi da koo ameel bor yaa ngi dégg Macky Sall tamit ameel na sëriñ bi bor parce que événement mars. waaw. kan moo ñeme woon a génn wax. kenn mais nun sëñ Mountakha moo wax dëkk bi sedd guy. mais dafa am bor yoo xam ne sénégalais yi dañu war a comprendre dafa am bor yoo xam ni. da ngay dem fayeeku ji ko. am na bor yoo xam ne da ngay woo waa ji mu fay la. am na bor yoo xam ne waa ji du xaar nga ñëw moom moo la war a ñëw fay si. sëñ Macky Sall su fekkee jaar na yoon warul xaar sëñ Mountakha di ko ñaan moom moo war a teel a def li sëriñ bi bëgg. balaa sëriñ bi di yegg ci na ko bàyyeeg. di ko ñaan ak di ñaan ci tàndarma bu doon man la man du ma xaar sëñ bi di ñaan ci tàndarma parce que nit ku nekk war nga am kooko rusé comme tey ni Serigne Mountakha waxee woon sénégalais yëpp rus ko dem toog seen kër yi ni nem ba pare Ousmane Sonko génnaat ni man pouvoir bëgg naa ko mais bëgguma ñu koy jël
sans démocratie daan ñibbi leen seen kër yi ñooñu ñibbi lii nekkat bu dee politique la ñoom nañ ñu ko wax bu nekkatul politique ñu wax ñu ko. politique kese. yaa ngi dégg parce que defe naa ne ngasum ñaam bi. boo demee bañ la ci yoori buum dépassé nga reen ba bu ñu yemee ci politique mu baax mais booy man dama lay wax benn affaire man pour man Macky Sall man pour man wax dëgg yàlla ah vraiment buñ ko ñaanee war na mun may. ba pare xoola loo xam ne 5 mois moo ci des. war na ci mun a rafet. dëgg la de. ba pare tey dañoo toog ni Macky Sall ñoom nan la tudd Benno Bokk Yaakaar. ne ko tànnal ñu njiit. moom damay wax ni kii lay tànn leader lay tànn wala njiitu parti. ah waxagul sénégalais ba tey. non njiitu parti lay tànn tànnul président de. leader ñoom mënuñu ko fi am njiitu parti lañ mën a am ñoom léegi nag yow c'est comme ay nit ñoo dajaloo ne la tànnal ñu askanu lëmm tànn benn nit nga ne ko du ca dal mën na nekk. waxal Sonko lépp nu mu mën a mel ay nit a ko bëgg nit ñooñu yan nit lañ ay sénégalais lañ duñu français duñu américain duñu keneen. kon yow am nga droit bàyyi ñooñu nga xam ne seen xol Sonko ci nekk ñu dem ak Sonko ba xam fu ñuy mujj ak Sonko. fu ñu toll nii même Sonko buñ ko arrêté. voilà dinañ arrêté xalaat boo xam ne du mës a dañ ci sénégalais yi xam nga mooy ban mooy chaque jour président boo mën a indi bu leen defee lu mu leen war a def seen xel day nekkaat ci buñ joxoon Sonko du demee nii. mais naka nga déggee ba tey ci ndigal li nga xamante ne sëriñ bi joxe na ko yónnee tàndarma ngir mu bàyyi li nga xamante ne mooy grève de la faim bi mu nekkee waaye ci ginnaaw déggoon nañ ministre de la justice génn ne kooku di def grève de la faim xëy na ndékki ay soxnaam. toog ci kanamu sénégalais ne Sonko du lekkee fudul këram te lépp lu muy lekk ay soxnaam ñoo koy togg te boobu ak léegi ñoom togguñu yóbbu ko. waaw xam nga tamit wax boobu xam nga ñun. képp ku ne la xam na ci Sonko dara day wax. est-ce que xam nga loolu. oui nii ñun fi image bi ñu mujjee gis si moom nañ jàpp boobu nguur gi ko jàpp ñoo la mën a wax ñoo la mën a wax tey fi Sonko si lan la nekk. kon gëm nga li non bu fekkee avocat am non xam nga ñaari wax laay bañ xam nga avocat am dafa génn ne mënu koo gis jabar yi ne niñ ko gisee doxul keneen ak keneen ne mënuñu koo gis ñu bëri mënuñu amuñu accès si moom ñooñu kan moo ñuy wax si Sonko lan la nekk te Sonko waxul ñu gisuñu ko ci image gisuñu ko ci dara. kon ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko jàpp waxu ministre de la justice li mu waxoon yow da nga ko jàpp gëm nga ko ne ndekki na. non xam nga ñoom fu mu toll nii. luñ ñuy wax si lañ mën a jàpp mais ma wax la dara. pour man Sonko dara du ko jot. parce que état bi. lu ñu nelaw xam nañ ni dund Sonko moo gën ci ñoom waxal rek. parce que tey dama gis ne état bu Sonko mësaan a nekk fu xam ne ñoom wóoluwuñ ko ñoom ñooy dem ne ko coppet yóbbu ko këram. kon est-ce que ñooñu dinañ ko yor si loxo ba pare di bëgg muy loru man loolu moo ma jaaxal damay wax rek. parce que bi muy def caravane ñoom wóoluwuñ parce que caravane boobu mënoon na koy def keneen ñëw def fa dara mu dal ko dañ naan nguur gi la. ñoom wóoluwuñu loolu ba ne ko coppet yóbbu këram keroog bi muy génn fii Dakar ñu ne ko coppet waat toj veeram yóbbu ko këram tegaat ko fa defe naa bu duggee si seen loxo dinañ ko garder neneen lu bokkul ak toog muy loru. am na loo xam ne bu ñu manipuler sénégalais yi pour di yàq dëkk bi. amul problème Sonko ñu ko bëgg nañ ko ba pare. yaakaaru ma ni ci diir gu ndaw dinañ ko ci bañ. waaw bu xasa bëgg na de. bëgg na macha allah Jimbori yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci ñu dooree ko li nga xamante ne mooy suñu waxtaan waaye aussi ba tey rek ci actualité la ñuy taxaw ginnaaw li nga xamante ni moo di mariage Alioune Seck. sa frère sa xarit Waly Ballago Seck. rakam jël soxna. bi mu jëlee soxna ba pare nag Jimbori coow li bëri na loolu ci ñi nga xamante ne waaw ñoo seqoon xew mi di jàppal sala indil Awa Baba naka nga jàng cee coow yooyu Jimbori. xam nga man Awa Baba. xam nga lu ma jaaxal. yéene bi mu amoon ba jox Sala Saw mu nekk nday ji. Sala tamit xam nga lu ma jaaxal yéene bi mu amoon ba développé ay millions nar ko def ci xew mi. kan xoola léegi El Hadj kan moo jaxase Sala Saw ak Awa Baba. bonne question. moo jaaxal ñëpp. waxal. ci problème boobu lañ nekk. waaw ba pare tamit bu taxawee si audio yi ne diw dafa taxaw foofu di taggaate waxuma te man maa tax mu xam diw. kon est-ce que géwal yooyu doon nekk di ŋal-ŋali mel ni ku kab bu ndabal buur te sañ ta noppi est-ce que jaxase wuñ leen. ah parce que dégg am na ñu leen koy jiiñ de. non géwal da daan yor jikkoy puso fu mu fekk mu xotti ko mu ñaw ko mais géwal yi léegi jikko lañ set lañ yor. parce que tey nit non dama defe ni nit bu la xamalee nit
boo leen fekkee ci mbooloo da ngaa war a tagg ki la xamaleeg kooku ba pare doog a tagg kim la xamaleel. mais boo ñëwee directement ci ki la xamaleeg nit kiñ la mujjee xamale nga koy tagg bàyyi ki njëkk a xamale kooka mën naa jàpp ni yow kii la indi moo ne la wàññil kee. am na wala amul ba pare Awa Baba dafa mel ni moom yéen a man bi ma ko njëkkee seetaan laa ni ñii seen lii am na problème est-ce que xam nga loolu El Hadj. lu tax nga wax loolu. bi ma gisee Awa Baba toog ci wetu doom ji laa ni kii lii nii y a quelque chose. ba ngay gis mariage ba léegi mosoo gis ndey ju toog si wetu doom. da ngeen ko mos a gis. kon moom am na moom Awa Baba dem na ba ci biir am lu ko ci desee leer ba mu toog ci wetu doomam. parce que nit ku nekk boo gisee dara di tàkk sa wetu alal ngay toog. dëgg la de parce que lu bukki wiiri jaari ndaari te lupp nday lu mu lax-lax si la doom di toog. mais xam nga lan laay wax man. Sala Sow wàllam wéy na Awa Baba wàllam wéy na Khadija mii doon sëy pourquoi mënuñu ko jàppale ba nga xam ne coow du am te xoolal suñu aada ñun bu nit ki nekkee si mariage wala nit ki bu nekkee si mariage wala mu am ay njulli wala mu am ngénte dañ la daan lépp luñ la waroon a yan dañ lay bàyyi ba loolu passé lan moo tax Sala Awa Baba nekk ci kii bi ba pare ñuy génn di ko wax ba pare wax ji ki ko wax est-ce que xam nga kooku waruñu ci woon topp di wax kan la góor jigéen moo wax bi ki ko njëkk a siiwal am zozo waaw góor jigéen la ci jour xew bi la léegi ma wax la benn affaire góor jigéen bi tey bu jaaroon yoon tey jii rek su ma ne la woon yaak am zozo yéen a bokk léegi nga commencé patiner lu tax ngay commencé patiner parce que jikko bi mu jikko woo yaa ngi dégg moo kii ba pare am zozo xam nga lu tax ay waxam waruñu ci woon déclencher wax ji am zozo bu doon ay dàll la ay dàll la tey bu doon ay dàll la ma ne la du original chinois la mais man dafa am lu ma jaaxal man ku ma dékk micro buy wax danaan am zozo sama xarit la réew mi ñu bëri gisé ni sénégalais yu bëri ñemeew ñu am zozo mais yow da nga koy offensé. non man offensé wu ma damay wax dëgg man dëgg dama la koy wax garaawul noo ñëwee baax na. mais dama ni yàlla ñeme nga am non zozo wuy ma wala xoola nan la yàlla di defee góor nga présenté wu comme jigéen ba pare di wax ay jullit di la gëm ba ci jël repère di ci yàq deru nit. dëgg la de wallaahi. parce que bu jaaroon yoon dëgg am zozo yoon da koo rey bu yàgg. buñ defoon li war ci moom est-ce que dina fekke mariage Khadija ba ciy fen nit yi di ko dégg. déedéet waxa rek. déedéet te am zozo depuis bi mu la dalee wax ne la am na ay preuve ba léegi mësta génne benn preuve xool li mu wax délégué Amar bu dul dara mu rus Cheikh Amar naan ko délégué day tëddee jabaru Cheikh Amar waxa rek. wax yooyu rëy na xoola ma wax la dara Cheikh Amar. li mu def ci Sénégal barke rasulullahi yayoowul moom Cheikh Amar mu dem ba nekk ci feebar di am dara loo xam ne da kay naqari di jóge ci sénégalais yi di dem ci moom. xoola xam nga sénégalais dafa jàpp ni ku la joxul main en main rek defalu la dara mais Cheikh Amar dafa am lu mu def ci réew mi sotti ko ci. loolu wala ngaan dugg ci ndox mi sotti ko ci Lac de Guiers bi ñëpp naan ci. ku nekk defal na la dara. bi mu defaree sëñ Saliou rek la defaral ñëpp est-ce que war nañoo dem ba seex toll fii nii di yëy di yàbbi di jël lu ñaaw di ko jëmale si njabootam am zozo loolu la def. loo wax mu ne maa xam kaa bi maa lii maa laa mais am zozo lan la xam moom bitig yi mu fi am ñun xam nañ bitig yëpp fii ba Gàmbi xam nañ bitig yi nu muy def ba régler bitigam yooyu ba dara du ci kii noonu la war a def régler làmmañam woowu teg ko si taatam woowu toog ci. oui loolu la war a def. waxi góor jigéen est-ce que war nañ ko dégg xoola Sénégal dañoo dem ba tey ay góor jigéen ay saagakatu nday occupé Sénégal nekk ci ay star ay yàqkatu der ay taskatu sëy ñooñu ngeen jël yéen def leen star yi tey jii boo seetee Adamo lan moo tax mu nekk star tey bu ma la doon wax lii identifié Adamo loo may wax ak am zozo yàq nit toroxal gor waaw léegi kon kooku lu tax site yi ñoom ni ñu def ba feeñal ñooñu sonn ñu ci ñuy wax lu baax forcé ko nit ñi nëbb ñu bon ñi tey site yi nga xam ne dañuy jël am zozo di ko partagé di jël Adamo di ko partagé Bébé Rassa mu koy partagé ba pare ma wax la benn affaire profil bi nekk ci kii yu Adamo ci TikTok moo nekk ci Bébé Rassa benn lañ dañuy duul benn lañ ay góor jigéen yaa ngi dégg ay Pape Mbaye ak ay affaire yooyu góor gu waroon a nekk góor lànk nekk jigéen ba pare ma wax la dara. maa ngi gis nga keroog bi am zozo génnee wax si laa xam ne ndekete yàlla bu bindee góor dafa am lu tax mu bind ko. su wàccee rôle am doxu ko rek mun naa sonal yàlla waxin la nag. xam nga lu tax. parce que xam nga am zozo bu nekkoon góor def yëfi góor
bis bu yëgee Awa Baba ak Sala Sow coow li moom mooy jël téléphone am réglé ko. am na wala amut. mais def bi mu def boppam jigéen muy ñetti jeeg bu ñuy xuloo ku leen di àtte. góor gi jël boppam def jeeg xam nga léegi jeeg plus jeeg la. égal jeeglu. waaw muy kii muy am soso. waaw léegi Awa Baba xam nga jeeg la. waaw Sala Sow jeeg la. mais dafa am jeeg bu ci dugg te du jeeg. dëgg la de. waxa rek. moom Awa Baba moo ko gën fukki junni yoon xam nga lu tax. Awa Baba yàlla bind na ko def ko jigéen mu nangu ak jigéenam di. du jur bay mën a yóbbul nit mais moom am soso lan la. nee na Awa Baba dafa jur doom dem yóbbul nit di yàq deru Awa Baba mais Awa Baba nekk na jigéen la fii ci Sénégal jigéeneem googu nag ñun ñu ngi ko siy gërëm bu baax parce que xoola am soso rek war nañoo tax ñu gërëm Awa Baba ak Sala Sow xam nga lu tax góor goo xam ne ni lëng ne jigéen la. ñoom Awa Baba ak Sala Sow du jigéen lañ. ay jigéen waxal jigéen lañ def seen bopp. mais loolu nañ ko gërëmee Awa Baba ak Sala Sow ba pare Awa Baba ak Sala Sow. bi ñuy ànd xale yu ndaw lañ. xoola fotlu dafa tàqalewul mbaam ak noppam. te xoola hélas. waaw est-ce que xam nga Awa Baba ak Sala Sow lan lañ doon xuloo nii. ba ku nekk jot ci. xam nga ko. seen doom Khadija. bi ko Awa Baba di nàmpal boobu ana Sala Sow mi ngi woon ci wetam. waxal. ma ni bi Awa Baba di nàmpal Khadija. waaw booba ana Sala. mi ngi woon ci wetam mi ngi ci wetam. doon parce que xaritam la. ba pare Awa Baba xoola xaw ma wane na yaayam xaw ma wanewul yaayam mais wane na ni carrément cër bi mu joxew ki mu ko war a jox la ko jox. jox na ko kon est-ce que xam nga ndayele kan lañ koy jox. ki maaseeg sa nday ànd ak moom. nga judd ci kanamam. foriwul nday joxe. ba pare Sala Sow est-ce que xam nga lan moo tax mu mer. Khadija moo tax mu mer dafa jàpp ni cër biñ ko ci jox waroon nañ ko jox cër bu ëpp cër boobu kon kay saara la. ñoomu neen lu ñuy xëccoo wax ma ko. moo jaaxal de. dañ maa ndayele joxuñu ma fiñ ma war a jox. la ñuy xëccoo seen doom la ñuy xëccoo ñoom ñaar dañuy xëccoo lu ñu mënta séddoo te yàgg na ci àddina. te yàgg na ci àddina. mais ñaari jigéen ñooñu ñu jël leen ñii di fen fii ñii di fen fee su suñu nga xam ne dañuy wax ñu leen di fay. waaw bëri na fi. waxal rek di fen di wax ay wax affaire yooyu gis nga Sala Sow. su amee wërsëgam na seet ay maire yi nga xam ne dañuy nekk ci arekaar yi. da ngay dem ci arekaar fekk fa maire boo xam ni fukki mbuusu ndox la yor te fukki mbuusu ndox yooyu bu wàccee si la war a fayal doomam si la war a fay am njàngam léeg-léeg dépasse am sax si lay nekk neel Sala mu dem joxe ko ñooñu. mais millions yi mais ñi ko wër nii di mbappi am na si ñoo xam ne yayoowuñ sax dimbale parce que duñu gor. taraanga gor nga koy def ba pare lépp lu gor fanaanoo goro ngi ci wet gi soxla ko. dëgg la de wallaay dëgg. waxal ma ko Sala Sow. waaw ak Awa Baba. Awa Baba aussi nee ko Sala Sow bis bu bàyyee Sala Sow. waaw si dundam dootul am xarit. te tey ma wax la dara. xarit xoola Sénégal genn wàllu sénégalais yi. seen xaritu benn bakkan bàyyi nañ ku si nekk sa xaritu benn bakkan bàyyi na la. parce que ànd xuloo mënu cee ñàkk. te léeg-léeg da ngay xuloog sa xarit boo xam ne sa xaritu benn bakkan la mu génn saytaane këf ko ne ko kii dalaa yab wax ci ay wax moom mu génn wax ci mbaa mu def ci loo xam ne nii yaa ngi dégg. mbaa ngeen demante ci yoon ba nga xam ne yéen ñaar dootu leen mën a ànd ñu diviser loo xam ne bu ñu àndoon moo gën. waaye kaddu yi nga xamante ne donte ne mer la rek nit su meree dina yëkkati kaddu wax lu ne loolu it waru leen mën a tere continuer seen. non xam nga waru leen mën a tere nekkaat xarit yu ñu doonoon. non dama ne. su ko bàyyee dootul am xarit fan lay jëleeti lu ndax yàlla day arrière adduna. déedéet. comme que yàlla du arrière adduna mënoo arrière sa xarit mënoo jëli xarit mukk bu ñu bàyyantee xoola dootul am xarit. te li lay wan ne xaritam la dafa dem ba bu Awa Baba defee nit dara moo ko nettalil boppam moom lañ koy kalaame. kalaame boobu ñu koy kalaame na jàpp ni kii xaritam la. parce que hélas léeg-léeg nga nekk ak nit ba nga xam ne ku la gis ko. yaa ngi dégg ku la gis ko. gis nga waxtaan bi yaakaar naa ne kàddu yi am solo la ci li nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi koy waxtaanee ak moom gis nga sama xarit la Jimbori. suñu émission moom nee naa la man ak moom. nga dox dinaa la gis émission bi day aareen ni mu ñëwee rek noonu lañ koy dundee ah mais Jimbori
gis nga lii yow rek yaa ko ñeme de ci réew mi. def émission di wuy sa téléphone yaa ko ñeme. maa ngi waaye réew mi la soxla réew mi la soxla. non déet man ngay. na ma yàlla soxla rek. na la yàlla soxla. yaa ngi woon fu am solo yaa ngi woon fu am solo ci ay xarit. ak léegi ni nga gisee sénégalais du ñu bàyyi weer dem ci fenn wala ay nit di ànd saa su ne dinañu xool li ñu wax kii wax lii ñoom ñaar tey lan la tey bu doon conseil boo xamante ne da nga leen koy jox lan lay doon. xoola barke Rasulullah am na Sala Sow boo ko dajale woon fu mu toll nii ak Awa Baba yaa ngi dégg. xoola ñu toog ñoom ñaar yuuxu jib foo ko foogewul. am na ku dugg seen diggante mais damay wax Awa Baba bu bàyyee Sala dootul am xarit. Sala bu xullee ba ñàkk fayda mel ni gafak ak cox bàyyi Awa Baba dootul am xarit bu toll ni Awa Baba. nañ ànd mais dafa am lu ci nekk. parce que nee na Sala bi mu koy jox ndayel gi moom muy bañ lu dafa dem ci yaayam wax ko yaayam wañ loxoom yaayam mi ngi dund te ba pare ñoom dañ koo seq ak ko xam ni pusa ngaax la yor moo dàq ñaw. du fekkee lu bon. mooy jaaga. gis nga bu dul woon jaaga man damay xam ne mun nañ tàqali ko boo demee bi problème bi commencé la commencé di ñaw. parce que dal ak nangul yàlla. ak góorgóorlu. ak nangoo muñ moo ko may Wally Seck. dëgg la de dëgg la. waaw ma ni ma wax la dara tey. kan moo waral riir mi foofu. kan la Wally. déedéet. du Wally Aliou Seck. waaw. miy takk Aliou Seck kan moo tax muy riir kuy moteur bi. jaaga waxa rek. bu jaaga sonnul woon kër coon Seck. xoola ma wax la dara am jabar bokk na ci liggéey nday de yaa ngi dégg am xoola nga toog tamit ñu lay wax. di la roy di la bëgg a may yaa ngi dégg di la xëccoo vraiment sa yaay. ci dëgg yàlla ci li ñuy tëjee mooy ginnaaw wax ji gis nañ nag ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi woote woo sëriñ ñii di woote woo ay kilifa am na ñoo xamante ne taxaw nañ carrément ne sëy bi du yàgg te du am lan nga leen di wax ci loolu Jimbori. sama waa ji voilà ma ni sëy bi du yàgg. am na sëy buñ ko waxoon te tey yàgg na xam nga yàlla miy fas sëy moom moo xam sëy kañ lay tekkee ko kañ lay kii mais pour man bu fekkente ni sëy bi mi ngi ci ndigalu jaaga sëy boobu dee koy dindi waaw ma ni sëy bu nekkee ci ndigalu sëykat sëy bu du tas mais sëy bu nekkee ci ndigalu ko xam ne du sëykat sëy boobu du yàgg macha allah waaw te defe naa ni sëy bi mi ngi ci ndigalu sëykat waaw parce que ku nekk xam na Thione Seck ak jaaga kon bu nekkee ci loxo jaaga de du tas wax dëgg yàlla am naa mbégte bu baax a baax dalal la ci waxtaan bi nga xamante ne xëy na seqoon nañ ko ak yow saa su ne nee naa bi ñu waxtaanee day doon njëriñ ci askan bi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ma bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu Jimbori. waaw xam nga maa ngi lay nuyu rek bu baax di wax askan bi nañ yeewu bu baax quoi yaa ngi dégg nañ yeewu actuellement nii yeewootuñu chaque jour ñuy coow lu jarul coow wax dëgg yàlla nañ yeew ku nekk na la sa bopp ñor actuellement réew mi toll na fu xam ni ñan lañ war a xalaat ñi nga xam ne dañuy yor xaalis ba pare xuus si ndox dem jëndi lekk ci bi xuusaat ndox jàll seen kër ndox mi di leen bëgg a rey coow lu bëri li tax na nawet bi ñu inondé ñu nekk ci jafe-jafe kenn xamatul dara nañ tal loolu quoi waaw may nuyu ñëpp daal macha allah waaw di nuyu ñëpp di nuyu sama grand Abdou Aziz Sila waaw sama mag Awa Mbuub Ami Ndiaye bu groupe Topp Ka nuyu ñëpp daal képp ku may bëgge macha allah mi kaddu yi am solo di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu ko dalaloon mbokk yi di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf